kon bu loolu jàllee na kon ma jeexale ko rek ci kuréel gii nga xam ne moom lañ tudde fariqul xubara di leen wax ne ndigal li nga xam ne jox nañ leen ko te laaj ci sëriñ bi ndigal ba noppi ngeen xam ne adduna day dox sëriñ Tuubaa noppi ne ci lépp waaye li ñu ci war ci sàmm ko ñoom itam nag comme jox nañ leen ndigal nag nañ ci def yitte te xam ne du liggéey buy taxaw ndax yoon wi kat ku nekk na nga gisee yoon wi ku nekk na nga dégg sëriñ Tuubaa ku nekk na ngay atte léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit te sëriñ Tuubaa xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon bokkaale la fu ne bind na ko fu ne wax na ko fa kon nag buñ demee bay wax naan sëriñ Tuubaa yàlla la te kenn mënu ci dara ndax ku xas doonu taalibe sëriñ Tuubaa nee woon yoon wi génn bokku ci ndegam yoonu génn bokku ci nag ku nekk na nga dégg sëñ bi moo tax yéen it loolu ci seen liggéey ci la bokk moo tax ñi ñëw ci màggal gi itam mboolem rajo ak télévision yi jox nañ leen ndigal képp ku ci ñëwate waxtaan yi ñuy def ci Sëriñ Tuubaa dee leen ko segg di xool boroomi xam-xam yoo xam ne li ñuy wax dëppoo naa njàngale mu Sëriñ Tuubaa ñu di ko wax waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi itam dañ am nañ ci responsabilité ndax koo xam ne xamul dara ci yoon wi wala xamul dara ci Sëriñ Tuubaa wala boo ko laajee nam dégg sëñ bi na la lay waxe te fekk loolu bokkutul la am ñu ne murid yi te amut loolu mat naa bàyyi xel kon loolu dem ci seen liggéey la yéen itam na ngeen ci def yitte def ci doogu def ci taxawaay ndax ni responsabilité am boo xasee ne sa kanam bu ci xool lu neex nit wala lu naqari nit dee ci xool ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa